ñëw ci alxadiisu saabi mooy xadiisu juróom-ñaareel te mooy xawluhu sallallahu alayhi wa sallam afdalu xibaadati ummati la gën ci jaamu yàlla ak sama xeet tilaawatul qur'an mooy jàngal qur'an. xadis bi xadis bu gàtt la ku baax ki yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da cee wax ne sama xeet bi day li gën ci seeni jaamu yàlla mooy jàng alqur'an. yonente bi nag daa mën a jàngale lool moom ñi muy waxal ba ki muy waxal day seet seen tolluwaay ak la tax mu ko koy wax ak la gën ci moom ci jamono yam ko koy waxee. loolu tax ngay gis ci yenn barab mu ne lii moo gën, yeneen xadis mu waxaat te leneen moo gën. loolu kuy seetantal xadis yi danga ko ci gis lu baree bari, waaye nag lii ñu wax rek moo koy waral mooy nit ñi ni ñuy wuutee. yonent bi day xam rek kenn ku ne la gën ci moom wala waxtu wam koy waxee lii la aaje mu wax loola. waaye fii nag kon li mu wax mooy sama xeet bi jaamu yàlla gi gën ci maanaam li gën ci li ñuy jaamoo yàlla mooy jàng alxuraan. day firndeel rek màggug alxuraan ak jàng ko doole ji mu amee ak kawe gi mu kawe.